naa xale kon mi yëpp lu mu yor jox leen ko toog saay su ko jabat ji laaje mu ne yoruma nada ay koorou bayaale moom doy na waar Baye ale e Baye ale soppil fe jikko bi Baye ale defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali Baye ale changé Rogi na nga def maa ngi fi bari yaa ngi ci jàmm maa ngi fi ndiaye alhamdulilah ça va alhamdulilah naka coono yi coono yaa ngi nii rek alhamdulilah sant yàlla bu baax mbaa yaa ngi góorgóorlu maa ngi góorgóorlu bu baax ah maa ngi ci jàmm bu baax loolu de laa bëgg mais koor gi mbaa sonal la rek ndiaye koor gi moom xam nga moom kiif ak mar bi moom neexul waaw te xam nga man moom xam nga damaa mos a ragal kiif waaw yow xam nga loolu loolu moom dëgg la loolu moo tax dana ma sonal waaye nag waaye comme yàlla moo ko digle góorgóorlu rek ñu nekk ci dina metti nag waaye yàggul waaw kay léegi mu jeex loolu sax moo tax sax ma ne naa fi jaar pour waxtaan ak yow bëgg ngeen gën a góorgóorlu surtout maa yow góorgóorlu ndax boo leen gisee seen nijaay indi leen ci kër gii kër ga dafa kat neexul nekk xam ngay xale yu jigéen fu nu nekk dajaloo coow bi day bari waaw loolu moo tax mu indi leen fii kon nan jooni ngay góorgóorlu bu baax a baax surtout ci waxtu julli bi del góorgóorlu ci julli bi di jàpp di julli di yeewu fajar jàpp julli ñaan si soxla julli loolu lay def yow moom xam naa ni sax yaa ngi ci waaye dama lay gën a soññi rek li gën ci nekk góorgóorlu baax a baax saa boo la yàlla defalee jàmm ci koor bi bul manqué bis wooral yépp boo feebarul defuloo dara wooral yépp ndax yàlla moo ko digle yàlla moo ko santaane góorgóorlu bu baax a baax du yaa ngi jàngi école bi arabe waaw maa ngi jàng waaw kay góorgóorlu ci bu baax a baax góorgóorlu ci école bi ndax man damaa bëgg wax dëgg yàlla nga toll foo xamante ni ëllëg suba di nga kontaan sa yaay dina kontaan sa baay dina kontaan ndax ñoom sant nañ la gërëm nañ la seen xol sedd na ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax ndiaye yow dangaa baax rek di wax waaw dangaa baax rek te danga maa bëgg te xam nga ni nga ma bëggee noonu laa la bëggee waaye nag weeru koor buñ ci nekkee tamit dañuy góorgóorlu rek xam nga woor moom neexul suba ba ngoon te doo lekk doo naan loolu dafa métti torop waaye dañuy góorgóorlu rek sant yàlla bu baax yow moom na sa xel dal yow moom xam nga sama jikkoom maa ngi dem jàngi su ma jógee école damay jugal noonu directement dem arabe faama kay moo ma jaaxal ndiaye faama danga koy yee mu tëddaat sooy wax ak moom mu ne la sa yoon nekku ci moomoo wax naa ba sonn nag ba pare nag di jaay kaay ma wax la de gis nga faama day génn ak borom kër gi dégg nga waaw lii de la fi faama nekkee di doxaananteeg paa yi suba ngoon bu dégg bëccëg boo ko waxee mu ne la boo waxee nga génn sama kër nga génn sama néeg ndax maa koy fay loolu de la may chantage te mënuma ci dara léegi yow nag dama la ko dee xam nga moom daa bari problème ngir yàlla rek boo ci waxtaan ak moom bu ko ne ruggee ma ko wax de ndax xam naa jikkoom bu dul loolu fii lay nekk di ma tongu lu ne problème yu ne mu dugal ma ci yow yaa ci mën a jàpp nga ko sama yaay nag yow kay noppi rek bu soob yàlla comme loolu lay doxal fii rugi loolu lay doxal ci kër gi fii amul leneen lu fi def lu dul ay doxaanant xanaa nga génn ci biir sax waaye kër gi nga luy ci la luy damaa jaaxle sax rugi man daf maa jaaxal moom ni mu mel man moo ma jaaxal rugi daal moom kese moo dugga ci famille bi mel nu mu mel changé nu mu changé moom dafa mel daal mooy tuuru famille bi daal mooy jinne kër bi daal rugi waroon na kool ci yow rakkam nga yow yaa muroon mel noonu rugi woola sama rak wëlba tukkul nga def ni waaye yow rakkam yaa ko yedd loolu ñaaw na rugi nag kenn mënulu ko dara wax nañ guddi wax nañ bëccëg takkusaan timis gee mënuluñu ko dara waaye baax na man dinaa wax ak moom yow nag fi nga nekk continuer foofu jàppal foofu bu la ci kenn génn adduna bu mu yàgg ba mu jéem laa ruuma ndaat di la jéem a dugal ci bon yu mu nekk bu ko def sa baay gërëm na la de sa yaay gërëm na la te fi nga nekk mooy dëgg moom na fi mu nekk yaakaar na ne mooy dëgg waaye ëllëg dina ñëw billaay dina matt loxoom bi dina yuuxu bu rëy boo nga xamante ne bu boobaa dina bugg nga wàllu ko te boobaa wàllu bi beesul jeex na loolu daal laa lay wax jooni noonu
jagge école waɗi ɗum julli anande ko moƴƴi joni min mi yahi galle baba jottono ko seeɗa walla accu rek accumi yaha juulade sira kam wallahi joni noon ina woli quoi ako koro no woli wolidemo so woli noon billahi mi yahata galle rek accumi yaha rek joni mbaɗen noon waɗi ɗum gorgorɗo tan waɗi ɗum gorgorɗo settima salminana kam nenam ala probléme moƴƴi ala probléme jarama jarama kay on jarama waay sama ndijaay sama ndijaay di koor gi jaxase na ko ba mu may jaawaleeg faama topp ko naan ko rogi ndeysaan ndeke koor dina def lu ne defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyi ale changer yow changer xale yi de bàyyi ndeysaan dañoo màgg ci yàlla war nga suñu kër wax sama papa nga dem téléphone joxoo ko maay woo jëloo ko ma lay misaal nga nekk en ligne bi doo tontu la moo tax loolu. xam nga nit bu nekkee si koñ bi xam nga gars yi nga xam nga gars yi moo di ñaan xaalis xam nga doo comprendre te tey xam nga. laajuma la loolu dama ne dama xam ne loolu la expliqué sa yoon nekk ci loolu dama mën a fen loolu la lan la laaj mooy téléphone bi xam nga yaa ngi dégg lijjanti naa ko pare yaa ngi dégg non da ngay dégg ma expliqué lijjanti naa téléphone ba pare yaa ngi dégg bu baax kon li ma doon génnee noonu si kër gi yaa ngi dégg di ñëw xaw ma sama xol dafa rafet daal gars yi laa doon àtte xeex xaw ma daal lu mu dëgg noonu. sama yoon nekk ci loolu téléphone bi da koy génne tay yóbbu ko suñu kër. voilà après maa yow dañu dégg. xaaral ma après dafa la fiche téléphone bi dafa génn ba nga suñu kër rek xool yàlla ma ci def. xool yàlla nga choisir. waaw oui loolu après nañ si wax man yow maa ngi dama ne la xaaral ma lenn laa la wax téléphone bi dafay génn ba ñu ànd suñu kër wala loolu leerul. xaaral lu neex tey am naa gars yi mën a tatouage. xam nga lan la ok da ci yem téléphone bi da génn ba ñu ànd suñu kër wax ci mënu ma ko. booy man dama fas. sama yoon ñoo ngi baax. mu xam ak ni mu mel si koñ bi. yow fan kenn nga laa la wax yow du ma la def dagaata. ndeysaan waa koñ bi fan si de bàyyi ndeysaan fan si. téléphone bi la génn daal laa la wax bu ma poñee dama ne la na génn. wala jàpp nga jàpp wala jàpp nga jàpp. fu ma neex laa jàpp. wala jàpp fan si koñ bi. fan si moo métti. ale du war foo ko fekk moo ngi wut excuse ay kooru bayale ren bi billaay nor na doy waar bayale du war foo ko fekk moo ngi tappale ay kooru bayale ren bi billaay nor na yeme bayale kenn mënul wax ba mu dégg chef de quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay wax mu gàntu ko bàyyaale doxal na xale koñ bi yëpp lu mu yor jox leen ko toog say su ko jabar ji laaje mu ne yoru ma naa ay kooru bàyyaale moom doy na waar